Gendarmerie coloniale, police coloniale, à l'image du régime dictatorial de Macky Sall. Une gendarmerie violente, une police violente à l'image de Macky Sall, un président violent qui prône la violence, qui cautionne la violence. Loolu moo am Sénégal ci mooru Marie Gueye laay wax bi nga xam ne ay gendarme ñoo ko jël torturer ko ray ko ñëw sànnil ko seen waa kër ci lan ci ñàkk fayda mooy contrôle d'identité bi fi Macky Sall ñëwee ba léegi impunité violence ak wàllu njaam ak colonisation ñun ci lañ nekkaat ñun ci 12 ans wu Macky Sall yi dañoo delluwaat ci wàllu ci temps yi esclavage ak temps yi colonisation képp ku bokk ci état bi di liggéey mën ngaa def lu la neex boo rayee nit boo defee détournement de deniers publics boo defee menace de mort boo defee appel au meurtre lépp loo xam ne crime la ak délit boo ko defee bokk ci état bu Sénégal wala nga nekk partisan wu Macky Sall bokk APR wala Benno bokk Yakar yow dara du la dal mais li dal Marie Gueye nii mais yàgg na am Sénégal ay citoyens lambda yoo xam ne dañ leen di rey quoi xam nga rey leen après du mujj fenn du am enquête léegi su fekkee yow ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi impunité lay jiitee réew mi police ak gendarmerie dañuy def lu leen neex parce que am na seen ay morom yoo xam ne rey nañ fi ay nit mais mujjul fenn mais ci manifestation mars 2021 yi am na benn xale boo xam ne benn policier moo ko visé à bout portant dóor ko bal mu daanu dee te policier boobu noonu mu ngi continuer di liggéey Sénégal ngay gis ci nguuru Macky Sall ñoo xam ne dañuy rey nit assassiner ay nit di doxi seen soxla yi du mujj fenn mais ñi nga xam ne dañ leen a rey ci manifestation yi te ay policiers rey leen ak ay gendarme mais est-ce que dégg ngeen benn gendarme wala benn policier boo xam ne jàpp nañ ko ñun suñ doom yi Macky Sall jàppeewu leen comme ay nit maanaam doomi ministre yi ak doomi ñu mu àndal moom ci état bi ak ay doomam ñooñu la jàppee ay nit mais ñun jàppeewuñu ay nit kaso baa ngi fees dell ak suñu ay doom 1000 et quelques personnes mu jàpp leen tëj leen rayuñ nit defuñ li yoon di tere jaayuñ drogue defuñ dara lu bon mu jàpp leen tëj leen ak seen leader politique te defuñ dara di créer ay chef d'inculpation di ko teg seen kaw te gis nga ñoom benn association de malfaiteurs la ay bandi lañ mook procureur am ak ay gendarme am ak ay policiers am dañuy faciliter wante la tâche di protéger wante fu mu nekk nii heure bu benn policier wala benn gendarme rayee nit dañuy gaaw dem ut seen benn médecin mu defal leen autopsie fen après procureur génn def communiqué ne mort naturelle la te su fekkoon keneen ku bokk ci opposition bi la moo toog di def live wax xalaatam police bu ñu koy jël si dañuy ñëw agressé ko dañuy ñëw dajji këram te ci xalaatam rek la wax de wala nga bind benn post nii ci Facebook bi gendarmerie tamit pareil ñoom mën nañoo def lu leen neex mais dara du leen ci fekk mais ñun amuñ droit sax wax suñu xalaat loo xam ne du délit du crime buñ ko defee ñun dañuy agressé maanaam dafa am benn haine boo xam ne moom la Macky Sall am ci Sénégalais yi jaarale ko ci police am bi ak gendarmerie am ak justice am mais ñaata nit ñoo fi dee ci ay manifestation fan la mujj laay laaj ana ñu dee ci manifestation yi Macky Sall jaalewu leen sax benn xale bu duggee Maroc ci benn teen Macky Sall day def tweet jaale ko maanaam dafa mépriser Sénégalais yi xam nga moom maanaam manque de popularité bi mu am vis-à-vis des Sénégalais loolu moo ko naqari ak fi Sénégalais yi teg Ousmane Sonko te teguñ ko fa te moom moo yore nguur gi loolu moo ko métti moo tax fu mu nekk nii bépp citoyen lambda laa la wax boo sàgganee tuuti yow kaso ngay dem wala nga dem bàmmeel te du mujj fenn François Mancabou këram lañ ko fekk buñ ko fa fekkee ñëw di ko wax ay waxu force spéciale mu ne leen lan mooy loolu xamul sax lii loolu ñu yóbbu ko torturer ko ba mu dee procureur bi nekkoon procureur jamono jooju di Amadou Diouf génn di fen ne am nañ vidéo wu 13 minutes boo xamante ni François Mancabou da doon mbëkk miir bi te loolu ay fen la ana vidéo ba ana vidéo bi laa leen di laaj garde à vue nan la ci nit di nekkee policiers yi toog garde à vue la ñu wax dañ lay garder di la xool nga gis koo xam ne da nga ko téye garde à vue
muy mbëkk miir bi nga toog di ko seetaan xanaa kon kooku non assistance à une personne en danger lañ la war a juger yow te loolu du dëgg ñoom ñoo ko torturé ba mu dee te gis nga ki jiite sûreté urbaine Macky Sall genre yooyu la soxla mooy Bara Sankara dafa am lu mu def lu rëy toj Macky Sall oo ko yokkal ko graatam félicité ko Macky Sall fekk bonoo wala nekkoo bandi wala nekkoo vëyu ci li ngay def yow moom soxlawul ku baax Bara Sankara dafa dem ci benn pharmacie def fa abus de pouvoir mooy en face Nabil Choucair Padois ñëw di jënd benn garab sans ordonnance waa ji ne ko du ma la ko jaay mu wane ne moom mooy commissaire bi dem uti ay policiers yoo xam ne ñun ñoo leen di fay ci suñu xaalis de ñëw di ci def règlement de compte am na day yóbbu waa ji heureusement caméra yaa ngi fa après ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi affaire tasaaroo ñu jël ko yóbbu ko ministère de l'intérieur bàyyi ko fa ba mu yàgg ñu yóbbu ko sûreté urbaine jox ko da lay récompenser fekk bonoo soxlawu la day moom Macky Sall day encourager mbon kooku moo torturé François Mancabou xamuñ ci yan condition la dee ba léegi mais Didier Badji ak Fulbert Sambou anañu kenn gisu leen gendarmerie ñemewul a génnee sax communiqué di ci wax armée bi ñoom ñemewul génnee communiqué di wax ci deewu Fulbert Sambou moo tax fii ku fi dee ci nguuru Macky Sall gi xanaa ëllëg bu fi jógee ko bu ñu amee beneen nguur gu baax am justice bu baax am ay juges yu intègre dinañ ñëw ubbi enquête ci dossiers yu ñu rayee nit ñi ñëpp Sénégal maanaam boo fa nekkee homme de tenue yow da ngay considérer citoyens yi civils yi comme de la merde quoi maanaam yow sol nga tenue dafa mel dañ lay suñ lay former dañ naan la civils yi duñ dara ils ne méritent pas le respect su ñuy wax ak yow dañ lay saaga dañ lay gëdd mën nga dajeeg benn booyu policier bu ndaw mu lay contrôler di wax ak yow waxu xamadi yoo xamante ni te yow da ngay mën a nekk moromu nijaayam wala moromu baayam du la respecté du la faale te xamul na yow moom dafa la war a jox cër mais noonu lañ ko formé ba pare mu gis ne moom njiitam bi hiérarchie bi mais ñooñu il prône que pour la violence ñooñu violence rek Antoine Diome ak Macky Sall ak ñoom ñëpp mu gis ñu far ci Macky Sall tamit di def lu leen neex du mujj fenn loolu rek moo fa am man bi ma dëkkee HLM Grand Yoff dama daan dem police Grand Yoff di légaliser léeg-léeg mais mujj gi dama ko doon jox sama benn cousin muy dem di ma légaliser parce que dama fa doon fekk benn booy police boo xam dafa mel ni man daf ma amaloon benn en xaw ma su ma ñëwee nu may sañsee moo ko naqari je sais pas damay ñëw mu may gëdd quoi di ma jaay xamadi billaahi benn jour dama ne kii daal il faut que ma wax ak commissaire bi quoi ma fexe ba ñaan audience ci commissaire bi foofu toog xaar ko rang expliquer ko quoi mais commissaire bi xam nga lan la ma ci tegal on parle comme ça avec tout le monde quoi ma ne ko mais man je mérite du respect parce que man waa ji man gisuma lu ma ko def ba heure moo fi ñëwee mu mel ni daf ma enal wala dara quand il parle avec moi il m'engueule xam nga saaga rek la ma dul def quoi te dañuy saagawaate di dóoraate di raye mais Baye Niass bu jógee woon Paris dem Sénégal mais kooku lan lañ ko reyee ci carte grise bu mu wax ne daf ko fàtte këram mais immobiliser la oto bi nga téye ko ne ko dama jëli sa carte grise nga ñëw parce que ci yoon oto bi bu manqué këyit oto bi ngay téye su nit ki manqué këyit yow nga téye nit ki comme nit ki permis la war a am permis mooy këyitam oto bi carte grise assurance ak contrôle technique mooy këyitam mais boo jógee Europe wala nga am loo noo mel dafa mel ni dañ lay enal yow kooku dee na te mujjul fenn Baye Niass boobu ana fan la mujjee lan ngeen ci dégg mujjiwul fenn police boo xam dañuy agressé nit ñi police boo xam gendarmerie boo xamante ni dañuy agressé nit ñi mais xoolal Ousmane Sonko dayo bi mu am nekk leader incontestable ay sénégalais des millions de sénégalais am ci moom yaakaar kooku mérité respect Macky Sall di yebal ay booy GIGN nag ay BIP ñu ñëw di ko traité comme de la merde di toj ay vitre otoom jàpp ko asperger ko ay liquide biñ koy jëli nii di ko jiiñ ne dafa sàcc téléphone mais dañoo ñëw dajji këram escalader kër gi mais loolu c'est du banditisme loolu su dul banditisme lan la il faut qu'on se dise la vérité lii yëpp c'est à l'image de Macky Sall gis nga li xew Sénégal Macky Sall rek la mooy responsable moom moo yàq Sénégal
jël Sénégal def nit ñi ay jaam ay nit ñi ootee diine war a am yërmande war a wax dëgg war a àtte dëgg farag moom ndax affaire u alalu àdduna Sénégal dafa yàqu ku ñu fa rey yow yaa perte xawma kañ la ñuy def justice nag waaye du nekk ci nguuru Macky Sall gii nii te bu imposé waayam ji ba mu toog ba système bi kon ne muy Amadou Ba ça va être la même chose ça va être la continuité su boobaa moom xam leen ne di ngeen deeyati ci njaam li ngeen dund ci 12 ans yi nu mu méttee bu ngeen dof la ba mu indi laa leen fi Amadou Ba bu eboo moom nga xam ne vous êtes foutus ça y est jeex na moo tax ñu war a am fulla ak fayda fexe ba système bi ñu changé ko ñun ñooy Sénégal ñun ñoo moom Sénégal Macky Sall moomu ko mais ànd ak benn groupe am bu ndaw di torturer Sénégalais yi di leen terroriser mayuñ leen jàmm moo tax buy jiiñ Ousmane Sonko terroriste man rek daf may jàpp moom mooy vrai terroriste bi parce que moom mooy terroriser nit ñi mooy semer la terreur au Sénégal di jàpp nit ñi di tëj di waa police di violenter nit ñi di rey nit ñi gendarmerie pareil respecté wuñ kenn joxuñ kenn cër xam nga am seen ay procureur yu leen di protéger bu ñu defee seen ñaawteef ñu génnee seen communiqué di fen di def du n'importe quoi ça c'est du banditisme d'État Sénégal État amu fa justice amu fa dara amu fa ay voyous ñoo nekk au sommet de l'État di toroxal nit ñi am ay sénégalais yu ko nangu surtout moo tax Marie Gueye bii nii bu eboo ngeen jàpp ko rek dem suuli ji ko mu jeex tàkk ngeen jàpp ci yàlla bàyyi leen ak yàlla su ngeen mënee ñaan yàlla ngeen ñaan yàlla parce que ad-du'a silahul mu'minun waaw loolu daal mooy conseil bi nga xam ne moom lañ leen di jox yàlla nee na inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim gis nga lii nii ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp gis nga toog di wax nii rek fajul dara réew yi nga xamante ni dañoo am jàmm dañoo wane lu tax ñu may leen jàmm réew yëpp nag waaw fu mu nekk nii napp nañ ñëpp Sénégal kenn du wax kenn du marche ku wax ñu ne la appel à l'insurrection ñoom daal seen ay chefs d'inculpation yi 10 lañ amee pour napp nit ñi nga xam ne kenn dootul yëngatooti parce que boo waxee ñu teg la ay chefs d'inculpation yi 10 yóbbu la kaso dañ naan ñeneen ñi kon dañuy ragal quoi système u bandi la ñuy def quoi banditisme quoi loolu la ñuy jiitee réew mi voilà